alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallim. asalaamualeykum wa rahmatullah. mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñu ngi leen di nuyu fii ci Albustaan TV di rafetlu topp gi Albustaan ak ànd gi ak ñun ci programme Albustaan TV di sàkku rek ngeen doole jàppale daara ji ci abonné soñ mbokk yi ci abonné topp Albustaan ak ay programme yu am solo nga xam ne lépp ci liggéey lislaam la, lépp ci liggéey Serigne Touba la jëm incha allah. tey mbokk yi nga xam ne ñooy topp Albustaan TV ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu dikk ak yéen ci xasida Serigne Touba bu yéeme, bu am solo, bu doy waar, bu kéemaane boo xam ne dafay firndeel taxawaayu Serigne Touba doon gi mu doon yërmande ci jaamu yàlla yi, doon gi mu doon buntu taw feexu sumuroom ci mboolem ku yàlla sàkk. mu am lu mu ci waxal boppam loo xam ne moo ko bindal boppam, waxal boppam taxawaayam ci jullit ñi ak yéeneem ci jullit ñi, ngir ñu xam wax ji ñuy jàngale ci téereem xam-xam yi ci biir Albustaan ñu xam ne ki leen di kuñ leen di wax ay waxam lan moo nekkoon taxawaayam ak yéeneem. fekk na sax ngeen xam lu ko ëpp, waaye ngir ñu gën a fàttalante rek, ndax fàttali moom du doy li fekk mu ngi jëriñ ab jaam duñu tay ci di fàttali mbokk yi. ndax Serigne Touba mooy koo xam ne saa yoo fàttalee taxawaayam rek mu beesaat ci xolu jaam ñëpp. ki ci nekk suba ak ngoon saa yoo ko fàttalee du tee dina bees ci moom. ki nekk ci yenn saa yi mu xaw a sàggan itam boo ko ci soñee rek mu beesaat ci moom, mu xamaat ne jaamu bu yàlla la boo xam ne yërmaan su borom subhanahu wa taala. kon mbokk yi ñu dikk ak yéen ci xasida bi incha allah. ñu ngi sàkku mbokk yëpp topp programme Albustaan TV te abonné, yaatal daara ji taxaw ko. a'uuzu billahi mina shaytaani rajim. maa ngi muslu billahi ci yow su borom subhanahu wa taala ci kan mina shaytaani rajim, ci saytaane kañu jàmm. wa in yannaka man u'iizuha muslu naa ko bi ka ci yow yàlla wa zuriyataha ak setam mina shaytaani rajim, ci saytaane kay ku ñu jàmm. rabbi sama borom a'uuzu bika maa ngi muslu ci moomee min hamasaati sayaatiini, maa ngi muslu ci yow nga musal ma min hamasaati sayaatiini ci ay jax-jaxi saytaane. waaw su bi ka maa ngi muslu ci yow rabbi sama borom an yahdurooni ci ñu bañ maa teewe keroog bés ba. bismillah ci tur yàllaay tàmbalee samay jëf ak samay wax. arrahmaani kay xéwale bépp mbindeef bu mu sàkk ci kaw suuf. arrahimi te yërëm ko jagleel yërmandeem ko soob ci àllaaxira. allahumma yow yàlla bi ak wajillahi taalal karim, ngir sa jëm ju mag ju kawe ju sel jooje ju tedd jooje. salli wa sallim, yàlla nga doli xewal ak mucc bu yaatu, wa baarik te nga doli barke ala sayyidina ci suñu sang muhammadin muhammad wa alihi, ak nga doli ko ci ay ñoñam, wa sahbi ak ñamu àndaloon, wa sallim ak gu ànd ak mucc. wa asim ni nag ma musal bi jaahihi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi, ci darajaam moom alayhi salaatu wasalaam ne nag ma musal min kulli ma yasu uni, ci lépp loo xam ne daf may naqari, aw yaddur nii wala mu mën maa lor. nang ma ci musal fil xaali ci tey wala ma aali ak ëllëg yowmal xiyaam. bi qadri azamati zaatika, ngir sa tolluwaayu jëm ju mag ja. wa kulli nang ma nekkal bikk ci yow abadan faw. wa tayib li nafsi, na nga teeyal sama bakkan, na nga dalal sama xel fi kulli man ta'allaqa biya, ci mbooleem ku aju ci man, fi xayaatihi wa ba'da mamaatihi, ci ak dundam ak faatoom. yàlla nga dalal sama xel ci kooku aju ci man, ci bi muy dund ak bi muy faatu, ci ne ku mucc lay doon. wa safini fi kulli man ta'allaqa biya haysu kaana wa haysu kuntu, nee na yàlla nga ma may darajay ràmm mboolem ku ma yaakaar. nang ma may darajay ràmm ko ci ak dundam ak faatoom, fu mu mën a nekk ci kaw suuf. kooku di sama taalibe, waaye fu mu ma mën a fekk yàlla su borom yàlla nang ma may darajay ràmm ko ci saasa. wa fas ku la mën naa daani li xaajatin, wa fas na nga wattu na nga sàmm ku la mën naa daani li xaajatin, koo xam ne dafa jàq wala mu amee aaju ju mu am ci àdduna, mu woo sama tur, mu def tawasul ci man. nee na kooku na nga ko wattu min kulli ma yaxaafuhu fi xayaatihi wa ba'da mamaatihi, koo xam ne saa yu jàqee man lay woo, wala bu amee aaju ci àdduna man lay woo. nee na kooku na nga ko wattu mbooleem lu mu ragalati bu mu ko gis ci dundam ak ci faatoom. amin yow nangul ñaan yaa rabbal alamin, yow bi borom bindeef yi.
mu tamliwaat bismillahi ba tey ci tur yàlla laay tamli samay jëf ak samay wax arrahmaani kay xiwali bépp mbindeef ci kaw suuf arrahimi te yërëm ko soob ci àllaaxira wa billahi ci yàlla sumrom tabaraka mi a joxe barke wa taala mi aji kawe alkarim kay aji tëdd salli wa sallim yàlla nga dole xéewal ak mucc gu dolleeku wa barik gu ànd ak barke ala saydina ci suñu sang wa mawlana tey suñu kilifa muhammadin muhammad wa alihi nga dolli ko ci ay ñune mo sahbi ak ña mu àndaloon kama ja'alta niki ni nga defee hasihil abiyata min mujisatil kaminat niki ni nga defee bayit yi ñu bokk ci kéemtaanu yonent bi alayhi salaatu salaam nga xam ne dañ koo laqoon dencal ma ko li yàlla ma ngir mu xam ne anasira ana xatti ilallahi ahabu xatti nee na ki xool xasida gi mu xam ne samay bind moo gënal yàlla subhanahu wa taala boolem beneen bind mu mën a doon mu ne jaahadu jihaad naa bil xatti ci bind si nii na ay at wax di man dong anduma kenn man lam yakun muwahidan za jahdi ci biir ñi nga xam ne dañoo gantu sumbroom duñ ko wéetal dañ koo gantul dañ koo lankal jaamu ko bil xatti ci bind jaahatu la xeexe addu wallahi ak noonu yàlla yi astarta awaamin diiru fukki at bi sikrillahi ci jàng alquran ak tudd ko subhanahu wa taala min ami ay sasin li ami kasasin dale ko ci 1311 hijriya ba ci 1320 ma nekk ci seen biir di xeex ak ñoom wa qabilal jami ama aksasin yàlla su borom nangul na sama liggéey boobu sama jihaad boobu yëpp nangu na ko ci ama aksasin muy 1321 hijriya boo ko boolee muy fukki at yi mu wax rek wal yow ma bés ni ki tey jii nag xas saraftu walbatina xatti sama bind ilaa tey jii di diinillahi waahibil ilah wattu walbatina samay bind ginnaaw xeex naa ak jihaad naa ak noonu yàlla yi ci bind ci diiru fukki at ba noonu yàlla yëpp nooy nañ népp diiney lislaam mu ngi jolli ci gox yëpp tey walbatina samay bind jëmale ko ci beesal diine joojee diine yàlla ji moom mi nga xam ne mooy may ak kawe moom subhanahu wa taala qad jaala def na qad jaala illaha xattiya yàlla su borom moo def samay bind ahaba ilayhi min kulli kitaabatin tuhab ci mbooleem xeetu bind yoo xam ne dees na ko sopp ngir baaxaayam nee na yàlla su borom jël na samay bind teg ko ci kaw bind yooyu nee na moom la gën a sopp ci mbooleem xeetu bind yi nee na law anna ni lam atrukul kitaaba mujahidan biha sawil itaaba nee na man de bu fekkee bàyyiwu ma woon di bind di jihaad di bind di jihaad ak nasaara yi ñoom ñi nga xam ne boromuk yeddee lañ ndax lankal su borom la maata bil wabaa'i kullu kaafiri nee na giñ naa ne bu ma bàyyi woon di bind ak jihaad bindu jihaad yi ma daan bind ci biir nas tubaab yi nee na giñ naa ne feebaru mbas dana wàcc seen biir faagagal leen ñoom ñëpp in lam yatu boo fekkee tuubuñu lee ñu nekk lu bon loolu ñu nekk gantul su borom subhanahu wa taala gi ñu nekk buñ ko tuubul lil illahil xaafiri jëm ci yàlla bi nga xam ne mooy benn buur boo xam ne moo mën a jégle bakkaar lakin li fi nekk nag afawtu jégal naa an jami innaasi mbooleem mbindeefu yàlla yëpp di waji baaqi ngir jëmmi yàlla ji muhlikin xanaasi moom mi nga xam ne moo alak iblis ak ñamu àndal lu waral ma jéggal mbindeef yi lam yabqa fil xalqi si waa man yatlubu barakat yi nee na tey daal kenn desul ci mbindeefu yàlla yi kenn ku dul koo xam ne rek kuy sakku sama barke mboolem ñi doon gantul su borom di ma fexel ñëpp nooy nañ wala waqad ataanil matlabu la ma doon sakku ci su borom subhanahu wa taala lépp jox na ma ko lam yabqa desul fil xalq ci mbindeefu yàlla yi adduun yabtaxi hadma janaabi benn noon boo xam ne doon na fexel daaneel mab samay tabaxu diine benn noon desatu boo xam ne mu ngi jëm pexe yu bon yooyee wa ataani mubtaxi li fi nekk daal mooy dikkal na ma ñoo xam ne dañuy laaj ndigal dañuy sàkku ndigal ngir liggéeyal ma ngir jëfal ma lam yabqa desul lii gon desewu ma leen lu mooy si waa nasihati li man asartuhum li wàcci maliki zaman gon daal dara desewu ma lu mooy laa biri mbindeef yàlla yi ma jamonoon teel ngir jëm yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne moom jamono te moo leen nooyal laa biri gi mooy nabaxtukum maa ngi leen di yee ma and yéen ñëpp ala annal jammala maata fi saari silqida nee na gilem googee ay junj la yoo xam ne mbiru biir la yoo xam ne ci ay mbiram gilem ga nee na dee na ci weeru diggu tabaski
man jox nañ ma nag li amal sama mébétoon jot naa ci yowma mamaatihi bés ba nga xam ne ci la gileem googee faatu mu waafiqun mu ngi dëppoog mamaata sari la in mu ngi dëppoog deewug ayu la saytaani iblis alla in ka ñu rëb ka ay bi nga xam ne moom la toppe woon sama ginnaaw ngir yàq sama liggéey suñu borom bés ba mu rëyee gileem googee ca la faagaa gale ayu noonu yàlla bu bon boobee noonu yàlla bu bon boobu nga xam ne kaana nekkoon na xaasida samaati pexeem yëpp ak yitam yëpp moo nekkoon yàq sama liggéey tasaare lii may def waaye amaata saytaanil mu miitu ba dama xaarana niil ak sasi wa nadima nee na yàlla suñu borom mi nga xam ne mooy reyaakoon bi rey na sama saytaani ginnaaw bi nga xam ne lekkaloo toppoon na ma di jéem a yàq sama liggéey suñu borom reyal na ma ko ci atum 1321 hijriya waaye wa nadima moom saytaani moomee mujj na di rëccu di daw di yuuxu mamaatuhu ak deewam mi mu'jizaatil muntaqa salla alayhi man haddaahu wantaqa nee na déegi sama saytaani googee dee di iblis doon ma jéem a yàqal bokk na ci mu'jizay alayhi salaam yonent bi alayhi salaatu salaam nga xam ne moom moo ko jàggoo yal na yàlla doole xewal ci moom mi nga xam ne moo ko gindi te moo ko tan yàlla tolli tawfiq bu yaati ci moom alayhi salaatu wasalaam lam yabqa desul lam yakun nekkul za mu'jizatun li mursalin si waaxu xattu nee na benn yonent amul mu'jiza kéemtaan boo xam ne mën naa des bu yawmal xiyaam ku dul moom alayhi salaatu wa xayru rusuli te moom de moo gën ci mbooleem ñi ñu yónni woon kon salaatu rusul arsil asimi samadi xewal sumbrom mi nga xam ne mooy borom aras bu mag boobee di ka ñëpp jublu moom subhanahu wa taala ala nabil muntaqa muhammadi yàlla nekk ci yonentu yàlla bi nga xam ne dañ koo tànn mooy muntaqa mooy muhammad alayhi salaatu wasalaam wa alihi yàlla nekk ci ay ñoom wa sahbihi ak ña mu àndaloon al usoodi ña di ay gaynde man ne nga xam ne arda alak na bihim ci seen daraja al ali kay aji kawi moom suñu borom asu di samay bañ ak samay noon yëpp suñu borom alak na leen ci daraja sahabatul kiram kon foofu la xasida bi daanoo mbokku taalibe yi ñu xam ne lii moo nekk taxawaayu Serigne Touba ci jaamu yàlla yi nga xam ne ñoom la jamonoon teel ak ñi ko jiitu ak ñi mujj muy xet laakoon di ramaakoon di buntu yërmande suñu borom ci jaamam yi mu doon koo xam ne njëriñal kese la lu àndul ak lor bon war na ci taalibe bi ak julit bi mu xam ne Serigne Touba dafa ñëwoon ngir xetli ko dafa ñëwoon ngir musal ko ci musiba yi ko naroon dal nga xam ne yërmande suñu borom la moo taxoon alayhi salaatu salaam moo ko sàkku ci suñu borom ngir mu xetli jaam yi muy raama rasulullahi min illahi kawni xadimahu wa abdallahi yonent bi yàlla bi alayhi salaatu wasalaam moo dem ci suñu subhanahu wa taala ne kii de bëgg naa mu taxawul ma sama tool bi ngir jaamu yàlla yi mucc min illahi kawni xadimahu wa abdallahi ma sax ci toolam bi di ko liggéeyal doon jaamu bi yàlla boo xam ne damay doon xet laa kon ci jaamu yàlla yi nga xam ne moo nekkoon mission alayhi salaatu wasalaam kon Serigne Touba taxawaayam loolu la wuute na ak ku ñu war a noonu wala ku ñu war a wan ginnaaw wala ku ñu war a sax wal iyaasu billah di yëkkati ay yeneen kàddu wala yeneen xalaat jëmee ci moom yàlla nañ ci yàlla musal ku ñuy liggéeyal la ku ñuy yaakaar la ku ñuy topp la ku ñuy barkeelu ci moom la ku ñuy tawasul ci moom ngir boo jàqee ndax noonu mu ko waxee ci biir xasida bi wa fasku la mën naa daani li xaajatin koo xam ne rek bu jàqee def may woo wala mu am aajo def tawasul ci man nee na kooku nanga ko wattu ci ci dundam ak faatoom bu mu gisati len lu mu ragal kon Serigne Touba noonu la ñuy àndeek moom di ko yaakaar di ñaan su borom musal la ci dara jaam di ñaan su borom yokk la ci dara jaam di ñaan su borom yokk la subhanahu wa taala ci ak mbaaxam waaye du ko ñuy wan ginnaaw du ko ñuy sàggane du ko ñuy wax xalaat wala wax wal iyaasu billah safaan kon mbokk taalibe nañ delloo si waat suñu xel xam ne moom yërmande yi su borom la ci jaamu yàlla yi kenn ku yàlla sàkk koo xam ne mën nga taxaw ne amee la xaq wala jëflante naak yow du ñaaw amul ci kaw suuf ndax dafay wax ne moom kat comme su borom subhanahu wa taala ak yonent bi alayhi salaam ni doon jëfal gërëm nañ ko kon alhamdulilah keneen ku ko gërëmul ko ne nee na moom
mënatu koo yëg mënatul saf xorom ci moom ndax ñooñoo ko taxul jóg mu nim ko noonu mu ko waxee ci waxam ju siiw jooju da wax ne man lam yakun ani yarda fal karim raddiya anniya riddan lay sa yarim kon foofu moo nekkoon toolam ci loolu la doon xëy ci la doon gon ñooñu mu doon sàkku seen ngërëm nag gërëm nañ ko ngërëm lu kawe loo xam ne nee na kawe na sax njottam mu walbatiku nag doon yërmande jaam ñi ngir jaamu yàlla yëpp mucc ku ko xam ku ko topp ku ko liggéeyal ku def tawasul ku barkeelu ci moom nga mucc àdduna ak alaaxira kon jaamu bi yàlla utul ci kaw suuf lu mooy mucc jaamu yàlla sunu borom utul ci kaw suuf lu mooy yokku àdduna ak alaaxira dajeeg sunu borom subhaanahu wa taala ci ngeen jaar rafet ci daje mu teral la ci ajjanaam yu kawe yooyu te loolu Serigne Touba da ci yoon bu gaaw boo xam ne noonu mu ko waxee bu nit ñi xamoon li nekk fi danañ gaaw sàkku si ko waaye umpli ko moo tax ñu koy uti feneen loolu mooy suñu borom moo ko sàkk ne jaar leen ci moom alayhi salaatu wasalaam mooy sama buntu waaye alayhi salaatu wasalaam tànn ko ne ko moom sama buntu la jaar leen ci moom kon loolu mooy mission Serigne Touba gis ngeen xasida bi nu mel ñu ngi sàkku mbokk yëpp ñu dolee toppaat Albustaan TV ak ay programme yu am solo yoo xam ne yéene la ci jullit ñi yéene la ci mbokk taalibe ngir ñu jëriñu ànd jëriñoo li nga xam ne mooy njëriñal alquran njëriñal hadisu alayhi salaatu salaam njëriñal waxi Serigne Touba ngir ñu mën a mucc ci àdduna bi ñu nekk ak àllaaxira ndax li fiy gàllankoore dafa bari li fiy fëkkaate dafa bari nañ dellu siwaat suñu bopp kenn ku ci noonu ko Sëñ Abdou Mbàkke waxe woon bu ngeen demee bu melaw àdduna bëgg leen génnee ci yàlla ak yonent bi da ngeen delloo siwaat seen bopp ci saas ci yàlla su borom subhaanahu wa taala ci saas te bu leen ko waaj te Serigne Touba moo ko daan wax nañ delloo siwaat suñu ay xel fonkaat suñu kilifa yi fonkaat suñu mag ñi baax ñi nga xam ne ay buntu yërmande su borom subhaanahu wa taala lañ te bañ a topp àdduna bu ñu dugal ñu ci sàgganee loo xam ne waroo koo sàggane topp nitu àdduna mu lay saagaloo say waajur di la saagaloo say kilifa subhaanallah dara jaw ko ci kaw suuf yàlla ñu yàlla musal ci loolee nañ delloo siwaat suñu xel te xam ne àdduna luy éphémère la lu fiy romb la lépp ci ay nit lay mujjee Serigne Touba yërmande suñu borom kese la Serigne Touba tawfeexu suñu borom kese la fonk barkeelu liggéeyal ko yaakaar ko lees war a def waaye waree sul xalaat jeneen jëflante jeneen wax wala jeneen taxawaay ci ay mbiram ku dul koo xam ne rek noonu ko Sëriñ Muntaxa waxe ku ñàkk tawfeex yàlla nañu yàlla musal ci ñàkk tawfeex te defal ñu ndimbal suñu borom mu ñu bokk ci ñi nga xam ne dañoo am tawfeex kon mbokk yi ñu ngi wàcce suñu kàddu foofu di sàkku ngeen topp programme Albustaan TV te abonné jàppale daara ji wa in urida ila al islaha masata wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib assalaamu aleykum wa rahmatullah alhamdulillah